asalaamaaleykum suma mbokk waa Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar. lay fay ko yàlla dogalee. ki fi nekkoon président Sénégal Macky Sall. dana samp ndëndëm ci élection poste secrétaire général des Nations Unies. candidature boobu nag du sax Macky Sall moo ko soobee mais Union africaine mooy samp wala moo bëgg a samp candidature président Macky Sall. Mais au-delà de l'Union africaine, les blocs sous-régionaux moo xam CEDEAO moo xam CEMAC moo xam Afrique de l'Est ñoom ñëpp d'accord pour que l'Union africaine porte candidature président Macky Sall pour mu nekk la candidature ou le candidat de l'Afrique au poste de secrétaire général des Nations Unies boo xam ne ñu ko wala fal en 2026. Mais au-delà de l'Afrique, dans les couloirs de l'Union européenne et des informations qui nous remontent, l'Union européenne en tant qu'institution serait très favorable à la candidature de Macky Sall pour le poste de secrétaire général des Nations Unies. Mais au-delà de l'Union européenne, la Russie de Vladimir Poutine aussi voit de bon œil la candidature de Macky Sall au poste de secrétaire général des Nations Unies. Au-delà de la Russie, la Chine de Xi Jinping est très favorable aussi à la candidature de Macky Sall au poste de secrétaire général des Nations Unies. Mais aussi les États-Unis de Donald Trump n'y voient pas d'objection quant à la candidature de Macky Sall au poste de secrétaire général des Nations Unies. mu bëggoon profité rek pour laaye biir suma doomu bàjjan yi suma doomu yumbaay ak suma doomu nijaay yi muy waa Pastef ñun da lay wax nee na rawatina seen militants yi mais rawatina aussi seen njiit yi Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye mais surtout seen militants yi dama leen a bëgg rappeler ni Macky Sall moom mën nañu am ay contradiction mais ay contradiction interne la. C'est ce qu'on appelle les contradictions primaires chez nous les hommes de gauche. mais su contradiction yi ñëwee au niveau supérieur loolu beneen taxawaay lay laaj. ndax waykat ba Assane Ndiaye. Assane Ndiaye mu doomu maire Ndoga yi dafa am ci benn wayam mu ni ñu nekkee ci biir kër gi ku la ëpp doole dóor la mbéj loolu doomu ndey mooy taxaw rek la mais bu ñu génnee ci kër gi dugg ci penc bi ku la ëpp doole fëgg la mbéj loolu doomu baay mooy taxaw rek la donc ñu jàpp ni pour njiitu Pastef Macky Sall moom ay la yéwén amoon nañu ay contradiction ak moom mais tey de quoi il s'agit de la fierté du Sénégal, il s'agit de l'honneur du Sénégal, il s'agit du prestige du Sénégal, mais au-delà du Sénégal aussi, il s'agit de l'honneur de l'Afrique, du prestige il n'est pas intelligent de l'Afrique. Et donc, moo tax ma bëgg laay biir dirigeant Pastef, donc notamment le président Ousmane Sonko, président de Pastef, mais aussi le président de la République, Bassirou Diomaye Faye, ci candidature Macky Sall au poste de secrétaire général des Nations Unies. Ñun la nouvelle gauche góorgóorlu yi ñu ngi leen ci xaar pour ngeen am ci de l'attitude, de l'altitude et de l'amplitude ci candidature boobu. Yéen aux militants de Pastef su fekkee comme ni ngeen koy woote noonu la demee ci yéen c'est le moment de faire acte de patriotisme parce que bu leen neexee ngeen faral Macky Sall soutenir sa candidature bu leen neexee ngeen bañ ko soutenir mais vous n'avez
pas le droit de souiller di tilimal wala di gàkkal candidature Macky Sall def ko de dana nduru ni patriotisme bi ngeen di woote patriote yi ngeen di woote jëmalewu leen ko ci Sénégal mais ci nit ngeen ko jëmale te patriotisme nag foog naa ni fi mu doon nii il est l'heure ñun ñëpp ñu taire nos divergences pour faire un seul bloc pour soutenir, à l'instar de la communauté africaine, à l'instar des autres communautés du monde, soutenir la candidature de notre compatriote, le président Macky Sall, parce que la diplomatie sénégalaise en a besoin, la diplomatie. Ayun, dog doon yung jomi. Seriously. Ba gëmloo Macky Sall ne mën ngaa défendre mën nga ko défendre kii bam image am ci réew mi ba tax nga transformé wu en tiktoker fan yi bu ne xat nga lay na rek nga taal ca caméra bi tey nag moom nga ñëw ay Siré torox moo bëri façon te gaaw wallaay agib ak maamoon ci yow yaakaar yaa bon Siré naa def yaa ngi ci jàmm naka njaboot gi baa kenn wëpp Siré dama mel ne ku la dégg nga ñuy woo ñun sénégalais yi naan ñu kët dem nga sax ba yegg ci naan amu leen droit di souiller waaw di bañ a défendre dans la candidature de Macky Sall au poste de secrétaire général des Nations Unies ankay am nañ ci droit te Siré li gën a neex ci wax ji mooy danga ñoo xamal ne ñun am nañ temps ndax 2026 nga wax donc on a du temps de se préparer de former ay mouvement ay association pour juste contrer Macky Sall ak accéder au poste de secrétaire général des Nations Unies dinañ ci defi pétition lu ma xam ci pétition dinaa ko organiser lu ma xam ci vidéo ñaawteef bu fi Macky Sall ma sa def dinaa ko partager pour mu bañ a accéder ci à ce poste. Siré, si vous n'êtes pas intelligent ndax boo dee bay yaakaar ne maanaam honneur u Sénégal dignité wu Sénégal mu ngi ci Macky Sall accéder au poste de secrétaire général des Nations Unies mooy ça veut dire que yow dara nekku sa boss bi à la place de votre matière grise là y a du jëmkin wala facture classe ci Macky Sall ak bépp xeetu ñaawteef gi mu fi def nga toog doon ko décortiquer benn par benn ci télé yi sàcc gi piller gi mu piller suñu ressources yi oppression bi yépp nga bëgg ñu sanctionner ko ñun ñu sanctionner Macky Sall un poste de secrétaire général des Nations Unies même bu fekkoon ñoom le reste du monde dañoo àndandoo def ko moom sanctionner Macky Sall à un poste pareil ñun Sénégal dañoo war a bàyyi le reste du monde nga ne yaay dangaay woo ñun Sénégalais yi patriotes yi ak Ousmane Sonko pour ñu soutenir cette candidature de Macky Sall est-ce que vous vous entendez parler Siré si jëloo dara non question damay laajte rek c'est juste une question est-ce que dangaa jaawale bi ngay dox ci garab bi nga nekk yaa mbaa nga jël dox ko parce que lii moom je ne pense pas que vous êtes illicite Macky Sall ñaawte fi mu fi def yëpp imaginez rek ñu sanctionner Macky Sall avec un poste de secrétaire général des Nations Unies qu'est-ce que ça signifie que ne bépp président bu fi mës a ñëw ci Sénégal lu la neex defal rayal tëjal sàccal piyel maanaam jaxaseel réew mi ba mu yàqu yaxeet demal lebi ji 18 000 milliards defal lu la neex boo paree dañ lay sanctionner avec un poste pareil Siré si yow mii sa cuukeel gii dama yaakaar na gëj naa mbalax wala damay ragal nag dangaa mujj perdre la tête ou la mémoire génn sa caaxaan ñi nga nekk bu dee Macky Sall dalaa woo nga gëm noo ko ni mën ngaa defar image am wala mën nga koo tiktokal wala mën nga koo nekk di ko communiquer yaa ngi nax sa bopp ñee ñu ngay wax rek naan favorable ak nangam ils ne nous ont jamais sorti d'une galère et ils ne nous sortent pas d'une galère en ce moment lebi wuñu defuñ financé wuñu joxuñu xaalis extra xabat yu doy na kon ñoom yooyu ñuy def di ko soutenir dawul suñu yaram génn sa caaxaan yi
te nga dem naa fi la ci sëñ bi